هدية واصلة مقبولة إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا مساكنا خاصة وإلى روح جميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين وارجو من قدر المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رحمة للعالمين وخير من تجرى به أن المصائب والكرب وأجل الأيام من الأسباب بهما أولاد الصدائق والرب إلى بخيرك أمة ما إله سواء ما ترك المكان منها عليك إلا الدعاء صفات من بعد جودك بالهلاك والهرب أسفلها إلى جهير تكرما وسليل إلهي تفضلا تبارك إنا توسلنا إليك بما به توسل الوفاء من المعبد وبما بان بليلة الإسراء من سر وما ساهدت فيها من نجد وبكل ما أوليته من سورة وخير ما نالها المراد وجدك الأسد وطول وبالها وبهيما عن الملائكة والكرام وبسابق الأولي الكرام جميعا الذكرى والفلاح والمراد لا تسلمنا في الحياة بفتنة وبنية وكذاك إلى المنى صلى عليك اللهم بلغ المنى من ربه أبي ذلك النسب ومن اتبعه لهم وسلام يبقى على مر المدى وأماله من علم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الهدى وعلى آله ناصر الهدى وعلى آله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الهدى وعلى آله ناصر المسلم وعلى آله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الهدى وعلى آله ناصر المسلم وعلى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ñu ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant yàlla sa borom mi nga xam ni moo ñu fi bokk ko dajale waat ndax daaw nekk tàmbalee suñuy kàddu pour sant ko waaye sant ci mbooleem bi nga xam ni lañu bokkal bis bi waaye dañu bokkal kuréel bi muy kuréelu bàyyi daara yi ak nañu daara yi suñu jëm moom xeebu na ci lool waaye dinañ ci gëkk tudd Seydina Jibril Fall di ko jox wàccuwaay bu baax a baax muy Jibril Fall bu ñu noppee egg ci Kéba Touré ak seen biir Ndiaye gis nga kuréel gi li muy néew néew ak li muy tuuti tuuti yaay ma ci mbooloo mu néew ñu mën a lim lu mën a fukki nit ci ñu ko tàmbale ba yegg si fii waaye ñu fi toog bokk teew ñëpp ci leen bokk ndax ay sëriñ daara la ay bàyyi daara la lu jiitu loolu nag la ko nekkal la ko lay tay mooy dooroon ay doomi daara kon waaye dama ne nekkoon nos da ko tàmbali ci ak kuréel bu néew mooy ñi ma tudd léegi waaye dañoo am na kilifa bu mag kilifa moo tax lu mu néew néew wala lu mu tuuti tuuti day sakkan lool muy imam oustaz Alhaji Abdoulaye Ka ñu di ko ñaanal yàlla sama borom defal ko tawfeex saxaadatu daara yi bu ñu jógee ci loolu dañuy ci dëkk soxna Xadi Fall mu gën koo xam ci yaay Fall ak soxna Nafi
ak soxna Ndeye Fall muy mel ne soxna yooyu ñoo doon tàmbali liggéey bi waaye mbooleem ñi ñu àndal ak ñi seqal liggéey bi te mënuñu leen a leen loolu yëpp ci lañ bokk kon dañuy tàmbale rek jàng xatmu bi bu ñu noppee incha allah ñu wëyal li des ci liggéey bi ci kanamu kilifa yi ndax ku ne xam ne ni weeru koor lañ nekk te xat na lool ndax conférence yu bari yu daje ci yenn bis yi bu ko defee nu mu gën a woyofee ak nu mu gën a jàppandee rek ñu fas yéene ko doxal ndax dañuy wax ni kilifa lu mu diis ñu yenu ko waaye bu woyofee day noppal ñu ko yenu kon loolu la ñuy wàccee suñuy kaddu di ziar bu baax a baax mbooleem kilifa yi fi nekk yépp say sowru dina ci ñëw incha allah. bismillahi rahmani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad bismillahi rahmani rahim qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad bismillahi rahmani rahim qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas bismillah. weer wu neex wi weer wu bëri ngëneel waaye weeru jàmm bi ci muy weeru koor di ci ndokkeel nag yëpp di ñaanal yàlla li yàlla ëmb ci biir weer wi muy ñetti tànk yooyu muy yërmande ak jéggal ak waral ci safara yàlla na ko yàlla defal muy jeetaay bu am solo ndax jeetaayu doomi daara ak jeetaayu sëriñu daara ak jeetaayu soxnay daara yaakaar naa jeetaay ba jeetaay jeex jeetaay gënu koo riche jeetaay gënu koo fort jeetaay ëpp ko doole ba tax na que tey bésu mbégte la waaye bésu sant yàlla ak bésu ñaanalante ndax ku gis li fi tegu ak ku gis lii sos bés bi muy ak kuréel boo xamante ne ñu ngi tuddee seen bopp ànd taxawu daara yi muy ay baayu daara ak i ndeyu daara nga xam ne dara ñoru leen lu dul daara xëy na ñu ngi jokku ci beneen waar ndax waaru yëpp moom yëpp mën nañoo bokk nekk doo ci waar na ñii buñ féete fii rek ñële dañuy féete fële ñële féete fële waaye teewut nag fañ leen nàmpatalee mooy ci daara ba buñ gàllee rek meew ngi daara la ñu gàll fa tabarakallah seen taxawaay rafet na waaye di sant yi ñi nga xam ne ñooy soxna yi nga xamante ne ak sang yi nga xam ne ñu ngi nekk ci marché Tivaouane Peulh bi di fa daan seen doole di fa tuur seen ñàkk jiital ci Adja Ndeye Dieng ñi nga xam ne man dañoo wax ne que du Tivaouane Peulh doo moo ko xam waaye Sénégal gépp a ko xam ci ak njàmbaareem ci ak taxawaayam ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam ak moom ak ñi mu nekk noo yëpp waaye tey bés bi muy bésu daara ñu jagleel ko ay sëriñu daara ay doomu daara di ko organiser ay bitu daara di ko taxaw buñ fi oowee tey ku mel ak oustaz Abdoulaye Ka nga xam ne mën nañoo wax ne que daara yi nekk ci biir localu Tivaouane Peulh yëpp ñoo ko tànn jiital ko muy njiit ci boppu daara yi lu tolloo tey mën nañoo wax ne que ay nit ñoo ko tànnoon waaye tey boo xoolee Tivaouane Peulh màggaayu Tivaouane Peulh mën nañoo wax ne que ci Sénégal 14 régions yi ci Sénégal ak 46 départements yi ci Sénégal ak nombre communes yi ci Sénégal commune Tivaouane Peulh moo ëppee daara ci Sénégal muy sant yàlla. muy imam oustaz Abdoulaye Ka tax yi nag li tax ñu ne kuréel gi da koy defar ngir di ko wecc li ci génn day duggaat ci biir kuréel gi ngir bu ñuy taxawu yu mel nii ngir bañ a tàllal kenn loxo ne ko dañuy def nangam muy nuru li olof di wax ku la abal ay bët fu ko neex lay xool loolu lañ doon bañ moo tax ñu wut carte yi defar ko ci suñu biir di ko wecci 5000 francs nga xam ne lu ca ruus bu ñu tollee ci yu mel nii war a wut lu mel ni ay bâche
ak sonorisation bi ak yeneen yu mel ni moom ñu jël ca loola def ko ci ndax dañuy wax ni kenn du yalwaan di saraxe laaju ñu kenn lenn mu jox ñu ko ñu jël def ko ci déedéet ñun ci suñu bopp ñun ñoo wut lii di ko def ngeen di ko ci dugal leneen lu waay joxe it li wacc leexi taamal karim ñu jottali ko donga ya comme ni ko imaam waxee léegi ndax suukar sii gis ngeen ni mu toll ak ni mu mel ñu fas yéene ko jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy donga daara yi insha allahu daf ñu waxoon benn bis nañu wàcc leen seen passeport ndax xam naa ni lii ngeen di sumure yi dana dem ba toog dootoo leen ko def jot ngeen doon ko dul mooy lu dul di yéeg a ko wàcc. xeet wi kaay leen àndandoo aar daara yi tey ñu dëkkee xeex bun ko aarul ci ñi koy xeex bun dajeeg buur sun di ko ñaanal yàlla ndax nee na bu ko neexoon ni mu topp ci leneen ay caaxaan bu ko neexoon mu topp ñeneen ay caaxaankat bu ko neexoon mu topp ñeneen ñuy def lu leen neex waaye toppul lu dul ci gannaawam déggul lu dul ndigalam jëfewul lu dul ndigalam te topp ci lu baax jaamu yàlla ak teral ay bokkam ak topp ay waajuram rek la def muy Cheikh Mouhamadou Fadal mi mooy sant doomam di ko ñaanal di ko gërëm yi da kontaan ci moom ba fu contentement yem lépp luy waajur di defal doom nee na am na yéene defal ko waaye fekkul fi doom di féete waajuram nee na doomam ñu féete na ko fi muy sant na bu baax di gërëm ndaje mi waaye di sant bu baax di gërëm kilifa yi di sant bu baax di la gërëm yow mi nga xam ne tey lii bu xale yi taxawalee lii ànd ceeg yow. ñi koy xeex dajeeg buur sunu lay jeex te imam yi bu juddoo ñoom la ñuy woowi bu bis ba ñooy wutal doom jooja aw tur su màggee ñoo koy dalal ba ñooy takki sëy ñooy jullee néew ñooy miraas ñooy jubalew gaañ bu dëngoo woon ku sa doom ti nga jubal daw te ni leen kaay leen àndandoo mooy suukar si nga xam ne moom la soxla lay jeg marché Tivaouane Peulh indi fii jox ko dongo yi jaarale ko ci loxol imam Oustaz Abdoulaye Tall ngir bàyyi daara yeeg ndey daara yi bis bi nga xam ne moom lañu taxawal bu ñu noppi loolu yi incha allah lii nga xam ne mooy tey ndongo yi nga xam ne ñoo war a waxtaan wala boog sëriñ daara yi nga xam ne ñoo fi war a jël kàddu ndongo yi dañuy ubbi alquranul karim وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى لقد صدق الله رسوله رؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين من أمانة وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتبها فإنه آثم قلبه لله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء mun nañu ko jaaraat di wa alhamdulillahi rabbil alamin mu ne kon ñii dafa am léeb boo xam ne léeb nañ ko mu ne pour nga xam ne yàpp su meloon ni nga xam ne mooy rees
mu ne loolu nga xam ne de amul yàpp ci yàpp konoon de doo yittewoo paaka wala nga yittewoo semmiñ mu ne su boobaa paaka rek mun na def la nga xam ne moo nekk te yàpp ba Imam Abdul Wahab nee na ay bëccëg bari na de ak ay guddi sax bari na ci weer yi wala ci fan yi mu ne suñ bëccëg bii nga xam ne wallahi bu ñu ronu taabal bii kant bi mu ne ñun de suñu xamoon payam nu mu toll ci borom bi tabaraka wa taala leen ci sabara comme addis ba li wax mu ne ngeen jéggal ko na mu indi benn nettali amoon na benn waay mu ne patron bu réew la bu mag la woon mu ne amoon na alal lool mu ne benn waay ñëw yelewaani ci moom mu ne jigéen la mu ne soxnaam jël benn sarax mu ne mu ñëw ki doon yelewaani jigéen la mu jox ko mu ne wax na benn ndogi tu buru la mu ne fekk nag jabaram jëkkër gi gis ne ko kooka bi li mu sarate woon dogi tu mburu ba mu dem nangu ko mu ne mu jël loxo ba dagg loxo ba mu ne moom jëkkër gi mu ne ba nga joxeeti fi sarax de mu ne mu dem ba nga xam ne seen diggante tàggoo kooka be soxna si tàggu dem dellu mu ne ku góor ki nekk rek mu ne kam moom soxna si dem na ba nga xam ne loxoom dagg nañ ko mu ne mu dem rek di yelewaani ngir ñàkk loxo mu ne luñ ko sarax rek loola la dundee mu ne mu dem benn bés mu dugg ci kër mu ne papa ji gis ko mu ne magi kër gi mu ne xale bi loolu neex ko lool ci xolam mu ne yow nag am nga ci kër mu ne man aw ma borom kër mu ne man mii am naa fi doom bu jigéen soo nangoo ma boole leen daganal leen mu ne ku ñëw nag di yelewaani ci misal ñàkk amul ku ko may lu mu lekk kooka su amee jëkkër borom kër kooka kay dem ci tànnati day jël mu ne ngattal wax di xissa gi mu ne kooka jël loola boole ko doomam bu jigéen ba lan mooy muskila ba problème ba mu ne ni muy génnee loxo ba nga xam ne dagg nañ ko mu ne te xale bu góor bi mosut a xam am na sikk te ko gis na ko bugg na ko ci xolam lool mu ne kooka itam ñu muur ko rek sutural ko ni ñu def ci àdduna bi indi ci kër mu ne ñu indi benn bool ndax ci seen diggante ñoo war a lekkaloo itam di tibb ke di yor di tibb di lekk mu ne soxna si am rus mu kat am kat muy génnee am loxo bi ñu dagg gi ngir nag mu lekk itam bu jëkkër gi mu ne mu nëbb loxo bi waaye mu koy ne lekkal nañu lekk bismillah mu ne nañu lekk mu ne mu rus yàlla yónni Jibril mu yellifoon malayka yàlla yépp ci suuf mu ne demal nga xam ne itam deeyu ki nga xam ne ku jigéen ka waaye ne ko ne mu génnee loxom ba wallahi def naa benn loxo rempli naa ko loxo bu gën loxo ba daggoon mu ne dem naa yelewaani sama loxo ñu dagg ko ngir yàlla wallahi duma am ñàkk boo xam ne nga xam ne ñàkk bu ma delloo loxo bu gën loxo bañ dagg fa tabarakallahu noonu la génne loxo ba mu yoor moom ak jëkkër gi loxo ba ñëwal ba gën rafetal beneen loxo ba loolu la li koy wax mooy as-sadaqatu mu ne ku ñëw nag ñun ñëpp nag mu ñëw li la war suñu sa kër soo amul yow mi ñu yelewaani mu ne sariya dafa wax ne yow soo amul loo ko doon waxal wax ju rafet wallahi papa walla yaay soo fi fekkoon daal dina la may loola moo gën mu ne nga sarak ko ba pare
nga jëlale leen kàddu yoo xam ne yu rafetul nga leen du ngeen liggéeyi wala du ngeen xëy mu ne loola bul sarax gën a ñàkk saraka sax moo gën mu ne imaam moom bokk na ki ñu tuddee bés bi bokk na ñun ñu ngi tuddee bés bi laa la wax yenn fi fanaan fi sa jara lañu lekk mu ne ba mu gisee carte ba mu ne mu gis photo ba imaam Abdul Wahab Balne mu ne waaye loola moo ñu nga xam ne waroon nañoo dem conférence bi de mais bii mooy suñu conférence. Ceerno Sama Sam rabbi def doon wax ne ci làmmeñam mu ne man mii buggu naa la doonte nga xam ne daf lay ñax nag sax buggul la doonte def la moo gën a neex mu ne man mii ku la bañ la mu ne buggu naa la sopp naa la doonte nga xam ne day xaf sax day caaxaan moo gën a sedd xol mu ne yow mii dama laa fay. waa Bayu Daara ak Yaayu Daara ñoom ñoo bokk nekk lu métti ndax ndonga daara lu mel ni motti la léegi loolu ci loolu ku bëgg a nekk bàyyam obstacle lu métti waaye sama borom yàlla ngeen jëflante te incha allah rabbi moom moo leen di fay. may wuutu nag ci waxtaan wi kilifa yi ndax mboolem ñi yor fii daara maa ci gën a néew xam-xam maa ci gën a doyadi maa ci gën a ñaaw maa ci gën a soof waaye ñoom ci seen mbaax bu ñu jëlee ne kaay bu leen ko jàppee waxtaan ndongo bi tari ci biir sëriñam la. Bayu Daara mooy lan. mooy fi'lul xayraat mooy fi'lul xayraat jëf bi yiw ñoom lañ bàyyoo mooy xale yi nga xam ne ñooy jàng alxuraan jaarale ko ci seeni sëriñu daara su ma doon wax ne kon ñoom ñooy ñii instructeur da daara ma ne kon te yéen ñu mel ni yéen buñ fi bëri woon insha allahu daara ca kaw ca kanam léegi imaam Abdul Wahab wax na ko takk jàkka yi imaam yi ak lu mu rek ci lu wàllu ci diine rek ci daara la génnee wala ngeen ci jumaa yi ñi ko gën a dégg fiq ci daara yi lañ génne ñi fa gën a mokkal alxuraan ci daara yi leen génnee waa ànd waa Bayu Daara yi nag taxaw yi xale yooyu la ñuy jàppale kon ñoom ñoo ñu ëllëg fu ñu taxaw rek tari ay saa yéen waa Bayu Daara yi da ngeen ci am wàll waaw da ngeen ci am wàll waaw liggéey la boo xam ne boo ci nekkee du déglu bul des bul yokkal ala kulli xaal résultat bi dina am te yàlla dina leen fay waaw yéenay jàppale ñi nga xam ne nii ñoom ñooy jàng téere bi nga xam ne unzila qur'ana li yuxrija bi naasu min as-sulumaati wan nuur mooy téere bi nga xam ne moo fekk nit ñi ci lëndëm dugal leen ci leer yéen waa Bayu Daara yi yéenay jàppale xale yooyu noonu yéen Bayu Daara yi yéenay jàppale xale yi nga xam ne ñooy jàng téere bi nga xam ne ku ko jàpp mu teg la ci siraatal mustaqim yahdihim ila siraatal mustaqim yéen Bayu Daara yi ak Yaayu Daara yëpp nag bu ñu waxee Bayu Daara ku wax baay ma yaay yéenay tingoom xale yi te ku wax te koo olof ne koo tingoom mu tim la kon yal na yàlla fay leen yal na yàlla dëgëral leen li ngeen def nag mooy firul xayraat wala firul xayraat yi des na leen waf'alul xayra la'allakum tuflihun bëri na fi ñoom boo xoolee ñoom
sang bi xaj bi li bàyyi wax si moom léegi rek doon na fekk jaamu yàlla rawatina nag nga dolli waat ci nag di exposé ay xale yoo xam ne dañuy jàng alxuraan yal na seen jàmm yàgg yal na seen teraanga yàgg man ci ñoom laa gëmee ne bu ñu nekkee ay milliardaires ñun seen daara yi léegi ñu nekk ay milliardaires incha allah ndax olof moo ne kuy ràndi la koo xaale bu amee oto yóbbaale la te doo bëgguma ci Tivaouane Peulh ba gis ngeen ci benn kilifa ñuy lay ko daara yi amul seeni ñàkk la ñuy génnee di ci def daaw bëri na daara bi ñu fekkoon taarif bu ñu fekkoon nga rafle bañ duggee ci sa daara ba génnee am nga ay bëri nga ay yére yal na yàlla taxaw leen ci loolu yal na yàlla fay leen ci loolu di jaajëfal tamit ñi doon def ñi leen jàppale ci lii ndax lu baax soo ko commencé yow commencé nga rek waaye du xam fu mu yem te incha allah rabbi ci barke alxuraan yeneen ñoo ñëw incha allah rabbi waaw yeneen moo ñëw incha allah rabbi kon waf'alul xayra la'allakum tuflihuna yàlla ne su ngeen jëfee jëf yu baax du leen jural lenn lu dul ak texe ëllëg su leen neexoon tey ngeen bokk ci xale yi organisé après koor gi après koor gi dégg ngeen ko fi ba tàyyi après koor gi bu leen neexoon ngeen bokk ci ngeen woo ngeen li ngeen di dajale ngeen bàyyi ba lan demee koor gi ngeen woo seen morom dugg ci foyer bi ndaanaata la ngeen doog fu ñëpp ñu yàq du naqari nit ñun daal dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg fay alxuraan ceeb na loolu am na ñi ñuy tuddee faramason yi les gars yi leen tos ndax ragal leen xëy na nee naa man sama papa ba ma tuddee Mor la Mor def nañu ci seen financement 1 milliard 500 millions atul teg ci lan di jënd kaamilo alxuraan yi di ko lakk ñoom def nañu kii boobu noonu waaye gis nga sama borom yàlla ku mën a xuloo la gis nga année bi ñu ko defee sama borom yàlla ci la génnee ay xale yu ndaw di mokkal alxuraan ay xale yu ndaw di ko bind ay xale yu ndaw di ko def nu leen neexee ñu xam ne ñoom ñii seen effet bi mi ngi am xam nga ci gën a coûté 1 milliard ca xaalis ak 500 millions jënd téere alxuraan yi nga fekk ci usine yi lakk koy ngir ne su ma ko defee rek affaire bi alxuraan moom fii lay yem waa bàyyi daal nga déedéet du mënu nekk ñun danañu fekk ca daara ya xale yay jàng ah xam nga bu soxla am bàyyi daara yi li ñu def ci misaal sama courant kër dafa jeex nga xot bi rëf bi dara nekk ci courant dara nekk ci timis jot na jibi saw ñëw ci sama kër jibi ñëw sama kër gis kër gi xaw a lëndëm mu njortu ne lii courant bu jeex la mu ne yóot machine courant bi jënd ci courant bu ne ma jënd gis lamp yi daal nu may def kontaan baa ngi daara yi seen misaal noonu la dañoo fekk sëriñu daara bi toog ak ay ndongaam ah tey ndogali moom fan la ak lan la war a doon tey de bër moo fi nekk bàyyi daal di indi benn petit pois suukar si démb jeex na indi mbuus suñu kër comme que yaa ngi dimbale sëriñ daara bi tey jii moom stress bu mu amoon bi mu xëy di jàngale yow génnee nga ko ngoon bi stress bu mu amoon toog di jàngale yow génnee nga ko loolu mooy jëf ju baax yàlla yàlla fay leen ci waaye tamit yéen a ngi jàpp ci combat bi nga xam ne nii formation yi li ñu bëgg ci alxuraan bëgg mu jigéen fi yéen a ngi dooleel alxuraan ngir ñoom seen effort échec waaw te bëri na Quran bëgg naa alxuraan wala sa nafun bi laa amal am sens bëgg naa alxuraan waaye sama yoon ci ñooñ alxuraan mënul nekk gis nga affaire yi bu ngeen ko di woon bàyyi daara
ñu ñëw xool parrain bi bu nekkaat ñeneen ñu lu daara yi man du ngeen mooy du ma ñëw te alhamdulilah bi alamin daal yaakaar naa la wax ñu jëlaat suñu mais beneen sëriñu daara di nga ko fi Abdou Xambale wallahi nii ku mu neexul rek da cee bokk ah kontaan nañu te ñooñu alxuraan bu ñu kontaanee rek yàlla kontaan xale yii ñu jàkkaarloo bu ñu kontaanee ci def ji nii ah. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله في سبيل الله boo rombee gaar romb juma feneen foo ko dugal yaa ngi nax sa bopp léeg-léeg Sénégalais di naxante fekk ku am ay millions di def programme nga koy jox million déedéet amul sens da ngay fekk ñi nga xam ne ñii boo leen joxee seen dërëm wala nga jënd ci seen carte man dinaa waat ne dinaa ci lekk Abdoulaye Abbas dina waat ne dana ci lekk jëpp si dina waat ne dana ci lekk waaw. boo fekkee ne nii ñu taxawal lii yow nga yëkkati sa dërëm def si amul lenn loo ci mën a gañee lu dul fayu yàlla fayu yàlla rek nga ci daal di am. waaw ndax bala ngaa wax jàkka wax daal al madaris xam nga masaajid imaam wax na ko sax balaa imaam ngay toog si minbar bi faaw ñu teg alliwa ci luppam waaw ki ñu war a teg alliwa ci luppam nag yéen moo ngeen jug pour di ko jàppale pour ëllëg bu ñu ko tegee ci kaw minbar bi mu xam lu muy wax yow mi koy jàppale ba mel noonu. olof ne ne fekk mbir bu neexee lay jaay kii ca mbàkk ma yéen nag yéen bàyyi daara yi ñun tey buñ ëllëg suñu booy yi demee bay taxaw fi ñuy taxaw yéen ci jàpp yàlla fay leen ci loolu. ngeen di jug tamit di kawel alxuraan jaaree ko ci xale yi te alxuraan bi ngeen di kawel wallahi mooy kawe waay bi. suñu sëriñ Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu nee na yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta qabla tabibi Cheikh Ahmad Bamba nee na yow mii dégg nga alxuraan moom dafa yow loolu boo koy firi da ngay jël kii dégg nga alxuraan fekk ko nee na ko yow mii dégg nga alxuraan Sëriñ Tuubaa nee na téere bii di alxuraan yaa kitaabal karimi téere bii di aji tedd di alxuraan anta habibi mooy sama soppe waaw ki yàlla gën a bu dëgër nga xam ne boo ci jàppee amul fenn fu mu lay jëmee fu dul fi neex yàlla te fi neex yàlla mooy mooy àjjana alxuraan boo ko téewee amul fenn fu mu lay jëmee fu dul fi neex yàlla te fi neex yàlla mooy àjjana léegi nag wax naa mooy jànguma alxuraan waaye bëgg naa ñiy jàng alxuraan ba sama alal bu ma àqu njureel jotul woon kon dama koy xaaj jox yëpp alxuraan waaye ñi jàng alxuraan moom bëgg naa leen yow mi jàng alxuraan ñi jàng alxuraan bëgg naa leen sopp naa leen fonk naa leen kon da ngay demee yaa oustaz Djibril bi ñu toog ci daara di jàngale yéenay bokk yoon yéenay bokk yoon yaa ngi nemmeeku daanaka yaa ngi xool ba xam daara bi am na ay téere wala am kër xam sax ñu ngi lay ziar ja ñu ngi lay ziar bu baax yaa ngi xool xale yi ba xam ñu ngi toog ci basan wala ñu ngi am ay téere wala amuñu ay téere seen ñu ngi jaar ci pharmacie bi laal ay paracetamol yu bëri ay batterie yóbbu ci daara gi yu yëpp yaa ngi koy def kon yow yaa ngi dooleel alxuraan yow kon bokkoo ci ñi cotisé woon 1 milliard bi ak nangam pour fay alxuraan waaw. nee na mooy téere bi nga xam ne képp koo xam ne nii jàpp nga ko yi bi dolli ci yow mooy ragal yàlla
li muy dolli ci raw mooy ragal yàlla. alxuraan buñ la ko doon misaal ci mbaaxam wala ci jàppandalam ci yow mi ko jàppul alxuraan dafa nekk daal ñu ko tuuf maanaam garab la boo xam ne dafa njool ca kaw yor ay meññeet waaye boo ñëwee ñëw di ko wékk moom day wàcc ba toll ak yow da wékk mu yëgaat ah yow mi def effort pour ba koo mokkal yow mi def effort ba bëgg cee xam daal alquran dafa ubbi ay portam moom pour yow yow xam moom fii ci boppam xam nga kon kan la ko fi defar mooy ku tay boo tayee noonu alquran mënul ci yow dara ndax boo la wàññi te doxee adduna bi la indi mais wala nee na mooy téere bi nga xam ne nii ku ko topp doo sànq kuy topp alxuraan doo sànq suñu nag ñu baax ñii alxuraan la ñu xàll ñu fekk si leen ci suñu nag ñu baax alxuraan la ñu xàll ñun ñu fekk leen ci amul mag mooy wax fii di Sénégal taaru daal jàngalewul sunnatu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp la Cheikh Bamba nekk Bawol Hadji Malick nekk Kajoor Baye Niass nekk Saloum ku nekk ak foo nekk rek waaye ñun ñëpp li ñu xàlloon mooy alquran fexe ba alquran jub fexe ba alquran yëkkatiku fexe ba ñuy dégg alquran yéen waa Baye daara bi ci loolu ngeen taxaw dimbale daara yi ba daara yi ñëpp di jàng normal xale yi mokkal normal te coono la te incha allah nag foofu ngeen jël waaw wala. du am fii ñi ngi fii woowee sëriñ tey daara moo meñ ñi sëriñ seet ñi ngi fii woowee imam tey te imam yi bu juddoo doom ñoom la nuy woowi bu bis baa ñooy wutal doom jooja aw tur su màggee ñoo koy dalal baa xeet wi kay leen àndandoo ak daara yi tey ñu dëkkee xeex buñ ko aarul ci ñi koy xeex buñ dajeek bu sunu lay jeex te imam yi bu juddoo doom ñoom la ñuy woowi bu bis baa ñooy wutal doom jooja aw tur su màggee ñoo koy dalal baa ñooy takki sëy ñooy jullee néew ñooy miraas ñooy jubalew gaañ mu dëngoo woon ku sa doom ti nga jubal daw te ni